ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytuhu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya wa skurtihi al muqaddamat rabbiya wasrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu barkeb Sëriñ Tuubaa. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mboolem téléspectateur yi topp seen télévision bu mag bii di Leeral TV, rawatina seen jotaayu bopp bii di jotaayu xam-xam akuk taalibe, ngeen ci ànd ak nun guddi àjjuma gu jot ci waxtu wi dellu seeti nanu di leen waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi jàkkaarloog télé bi fii ci Leeral TV, waaye ak yéen ñi niy topp nag ci YouTube bi ak Facebook bi ci Leeral TV, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. waaye noo ngi leen di jéggalu nag ci jotaay bii di weesu mu mel na ni jotuñu woon a agsi ngir ngànt téléspectateurs yëpp ñoo ngi leen koy jéggalu. di ñaanal nag mboolem ñi nga xam ni ñoo dëkk fii ci télé bi ne fi di ci liggéey te di ci jiital akum nuyoo directeur général di El Hadj Ibrahima Touré. noo ngi koy ñaanal ak mboolem ñi nga xam ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi, waaye rawatina nag techniciens yi nga xam ni ñooy nekk ci régie bi ba tax mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi mën a jàkkaarloog ñun waxtu jot ci waxtu wi. ñoom Alim Badara, ñoom Jawrin Daouda ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci nekk ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay. ñoo ngi ñaanal waa réew mi te di fi ñaan jàmm, ñoo ngi ñaan jàmm yi ci àdduna si yëpp. xam ngeen ne nag jotaayu xam-xam ak taalibe waxtu wi saa yu jotee maa ngi ciy ànd ak sunu mbokkum taalibe, sunu mbokkum julit Alhaaji Boubacar Konaté moom Serigne Béthio Thioune. ngeen koy ànd ak seen mbokkum taalibe yi Saliou Samb moom Serigne Béthio Thioune. Alhaaji Boubacar noo ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal sunu borom dolli la wér, dolli la kattan, dolli la tawféex, yokk xam-xam bi te barkeel ko. di la jox kon nga nuyoog téléspectateurs yi ñu doog a dugg si nag ci jotaay bi insha allahu taala. auzu billahi mina shaytaani rajim. Alim Badara. bismillahi rahmani rahim. YouTube bi. alhamdu wa shukru li rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. salli ala sayyidina waliyina xudwatina. habibina shafiina wa alihi wa sallimi. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, nuyu lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp. muy nuyu taxiyatan nag min hindillahi mubarakatan tayiba. di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. di ñaanal réew mi jàmm, di nuyu waa télé bi, di nuyu bu baax El Hadj Ibrahima Touré ak mboolem seen ñi yëngu ci télé bi yëpp nag. Serigne Saliou maa ngi lay fay ab nuyoo te di la ko delloo. di la ñaanal jàmm, di santaat sunu borom subhanahu wa taala ci tawfiix gi ñu defal ba ñu dellusiwaat fii ci plateau bi ci jotaay bi ànd kook téléspectateurs yu jotaayu xam-xam te di leen ndokkeel bu baax a baax ci taxawaayu rafet wi ñu taxaw ci jotaay bi. maa ngi nuyu bu baax Alaaji Abdou Mané Ndiaye. di soppee jotaay bi. wallaay ndeysaan. waaye di nuyu bu baax nag sa xarit sa soppe. wallaay. Alaaji Pape Anne. wallaay. ndeysaan tey damay suivre benn émission bu mu def ci gàmmu gi. wallaay Pape Anne. waaye tey laa ko suivre ma bég ci lool bëggoon naa ko waaye ma dolliwaat sopp ko. wallaay ndeysaan. ngir pas-pasam ci yonent bi ak détermination. wallaay ndeysaan. ndax Sénégal yàlla dafay def ay nit ñu baax. benn nit su dee wax di gindi ay nit ba ay nit di ca tuube di dugg ci lislaam kookee amul kenn koo xam ne am nga ab payam. wallaay ndeysaan. kon yàlla mi am pay ak képp kuy yëngu ci lu mel noona yàlla la suñu borom kàttanal te dëgëral la. bi jaayi Moustapha al Karim. noonu laay nuyoo ñëpp nag. soppee jotaayoo xam-xam yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. jërëjëf Serigne Saliou. jërëjëf El Hadj Boubacar wala wax nga dëgg El Hadj Pape Anne. maa ngi koy nuyu man itam. wallaay. waaye maa ngi koy jottali nag maa ngi lay jottali ay nuyoom moom it soppe la. wallaay dëgg la. kuy topp jotaay bi la. dëgg la. daa bëgg yónente bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci tàkk. dëgg la. moom benn xor rek la am mooy bëgg yónente bi. Alaaji Modou Fall noonu la mel. dëgg la. Alaaji Mbacke Sylla Alaaji Maodo Faye. dëgg la Maodo kon ñoom ñëpp yi ñoo ngi lay nuyu. waaye maa ngi lay jottali nuyu suñu sëriñ bi Sinaadi Ñas.
sëñ Adi ndeysaan. waaw sëñ Adi ndeysaan moo ngi nuyoo saa su ne. wallaay yal na ko yàlla yokku wér. tey ñaan it nag fu mu toll mi ngi nuy ñaanal. wallaay moom daa bokk ci keno yi nga xam ni saa su ne. wallaay képp ku bëgg diine da nga leen di bëgg. wallaay ba noppi di leen ñaanal. wallaay ndax boo demee fii ci Dalifort. wallaay liggéey bu rëy ba mu fay liggéey. di ko liggéeyal l'islam. loolu yi daa mat a wane. wallaay ndeysaan. waaw ndax yàlla dafa sàkk Sénégal ay jàmbaar. yoo xam dañoo bëgg diine ba noppi taxawee ko taxawal ko. wallaay moom mu doon ci kenn la ci ñoom. yàlla na ko yàlla dolli wér. yàlla ko yàlla dolli wér. Alaaji Boubacar noo ngi nuyu soppee jotaay bi yëpp nag. mboolem ñi nga xam dañuy topp jotaay xam-xam akuk taalibe. Mamadou Dieye ma nga ca Mbàkke ak mboolem waa Mbàkke. tey jii rek ñi nga may woo di wax ni jotaay bii di weesu ñu ngi ko doon kii. ndeysaan ndax ñoom doon tàdd jotaay bi benn yoon. dëgg la. waaye waa États-Unis gépp nag maa ngi leen di nuyu te teg nuyoo ba nag ci loxol Alaaji Babacar Samb. ndeysaan Babacar Samb nit ku baax moom itam. ñoom nit ku baax. ñoom jotaay bi dañ koy topp direct ñi seenub liggéey tënk. bu noppee dañ koy topp ci YouTube bi. mu ci taxawaay bu am solo. taxawaay bu am solo Babacar Samb. kon mboolem ñiy topp jotaay xam-xam ak taalibe mboolem sunu soppe yi. ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew fàttewuñu kenn. ñi ci dëkk yu sori ya ak ñi ci dëkk yu jege ya. dañoo mënta lim ñëpp rek. wallaay ndeysaan. waaye noonu xam ni ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. dëgg la te xam ni ñoom lañ fi toogal. Alaaji Boubacar mel na ni nag bi nu jógee ci gàmm gi ak léegi ñoo ngi woon ci gis bu. dëgg la doon ko waajale gàmm gi. gis bu bi it buñ fàtte ni fan ca tegoon sunu baaram fàttewuñ ko. téléspectateurs yi ñu ngi leen di fàttali ni fàttewuñ ko te danañ ko yeggale. muy sali xalal musammili. waaye ci diggante bi gàmm dafay jaar. dëgg la ñu doon waxtaan nag jay xiti gàmm ak i njariñam. dëgg la jeexiti gàmm ak i njariñam nag feeñaloon na ni day wane ni juróomi àq jullit bu ne ameel na ko yonente bi. wallaay ndeysaan. sallallahu alayhi wa sallam. te gàmm dana la dimbali ci man koo xam ba man koo sàmm. ni ñëwoon ci àqu ji njëkk ja muy gëm yonente bi ak la ca aju. ñëwoon ci àqu ñaareel ba muy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak la ca aju. tey jii mu mel ni dañoo waroon a ñëw ci ñetteelu àq bi. dëgg la te mooy julli ci yonente bi. sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla warale. ci bépp jullit wallaay ndeysaan. muy inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima man yàlla ci jëm boppam ak samay malaayika sax na ndàkk ci julli ci yonente bi. dëgg la yéen mboolem ñi gëm na gàll naa leen ngeen di julli ci moom tey sëlmal ci moom. wallaay ndeysaan mu mel ne jullit bu ne yàlla gàll na la salaatu ala nabi donte benn yoon la kese ak dund. muy thème bu am solo. muy thème bu am solo. waaye nag jotaay bi xam nga téléspectateurs yi ñoo ko moom. wallaay ndeysaan. damay wax ni jotaay xam-xam. amul présentateur. déedéet amul conférencier. déedéet amu ko. maanaam ñi ci régie bi sax bu leen neexee. wallaay ndeysaan maanaam ñu tàbbi ci jotaay bi na jotaay bi saf xam-xam rek. wallaay képp téléspectateurs yi it kum neex nga dugg ci ligne bi. wallaahi maanaam thème bi ñu tànn. nga développé ci lu leer ñun ñëpp ñu noppi déglu la. loola soob waaye bu noppee daal. képp ku doon seetaan rek na nga jariñu. na nga ci jariñu rek noonu rek la demee. loolu rek mooy doxeenu jotaay bi. tey nag téléspectateurs yi ñoo tànnal seen bopp thème. dëgg la ñoo nañu kat ki ngeen ne lu am solo la te am njariñ waaye bëggoon na nag ngeen defal nu tey benn spécial Serigne Touba. wallaay ndeysaan. ndax bu ko defee nu yeesalaat sunu pas-pas. dolliwaat sunu cofeel ci moom. waaye yeesalaat sunu taalibe bi jëm ci moom. ngir mën a amaan vitesse bu nu songewaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wallaay ndeysaan. kon tey jii El Hadj Boubacar. damaa bëggoon nag ñu tànn waxtaani Serigne Touba. dëgg la Serigne Touba nag daa bari ay wet. wallaay jàngale nañ ko ba tàyyi. jàngale nañ ko ba tàyyi. ndax lu yaatu nag moo mel noonu. dëgg la ndax lu yaatu bari ay wet da koy yóbbu. dëgg la te wet goo jaar gu nekk ña ca nekk ak di ko dund ak di ko waxtaani boo moytu nga ne wet gii rek mooy yëf ya. waaw xam nga géej moo ni demee. wallaahi ndeysaan. ndax fi mu ne géej benn képp la nag. wallaahi ndeysaan sëñ Saliou. géej génn la. génn géej la. Ndakaaru génn géej fem. wallaahi géej googu moom ngay fekk ba Ndar. ba Ndar. waaye fi mu ne kii danaan la maa ngi géeju Rufisque gi. waaw kenn goog Yoof. kii ne bu Yoof bi laa ne kële naa la bu géejawaay. wallaahi kii naa la maa ngi géeju fële na leen tëtti bu ans gannaaw pale. am ku ne bu Kayaar. am kii nag bu Kayaar. wallaay kenn ku nekk nag danaan suñu géej gi nag. vague yi nii lay daleek. wallaay di ko jox ay caractéristiques. te boo xoolee nag ci cosaan ñoom ñëpp ñoo bokk benn aslu rek. benn aslu. waaye feeñu waaye tefes yee bokkul rek. tefes yee bokkul dëgg la. fenn fa ne la fay xew mën naa bañ a xew fa ca des. dëgg la. géej nag li muy yaatu sëriñ bee ko ëpp. ndax sëriñ bi day yónente bi da salli xalaa bahril buhur. wallaay ndeysaan lay sin xidaasha fi sudur. naa fi saqa badri bu dóor. dëgg la wa sahbihi wa sallimi. moom mooy géeju géej yi. moo tax léeg-léeg nga dégg Serigne Touba Ahmadou Bamba. waaw Ahmadou Bamba benn la ci wetu Serigne Touba yi. benn la ci ay wetam. dëgg la mooy ki nga xam ne am na fu mu ganee jamono. am na fu mu faatoo. dëgg la am ko ko jàngal. am fu mu dëkk. am ñum jur am ñu ko jur. nga xam ne Ahmadou Bamba mooy wetu nit ki. kon mooy wetu nit ki mooy bi Serigne Touba doonee la mu doon. bu doonee la mu doon. waaye nag yàlla yéene ko àddina. wallaay ndeysaan. mu wax ni raama rasulullahi min ilahi. kaw nii xadimahu wa abdallahi. wallaay ndeysaan. nee na yonent bi moo dem ba ci yàlla. sàkku ci yàlla man Ahmadou ma wàcc ci kaw suuf.
suuf moo tax damay wax ni li fi indi ñëpp indiwu fi sëñ bi de bokkut de sëñ bi beneen mission da ko fi indi déggal mu naan lawlal qur'aanu wal hadiisu wa manaafi'ul waraa maa bittu fi dunya laylatan waahidatan waahida bu doon alxuraan ak l'islam ak jariñ mbindee fi wallaahi du ma fanaan génn guddi ci kaw suuf wallaahi mission boobu nag nit ñi amuñu ko déedéet nit ñi amuñu ko nit ñi wa maa xalaqtul jinna lañ am waaw wal insa illaa liya'budun wallaahi ndeysaan mooy yéen da ngeen di wàcc jaamu jariñu sëñ bi dañu man nag l'islam ak alxuraan ak jariñ mbindee fi moo tax ma wàcc bi mu wàccee ci mbuusum nit nag Ahmadou Bamba la tudd mooy la facette humaine de Serigne Touba mooy Ahmadou Bamba te mu doon wet goo xam ne wet gu ko mata la wallaay ndeysaan waaye noonu ma amee Ahmadou Bamba yi mel na ni am na wetam gu tudd Abdullahi jaamukatu yàlla bi jaamukatu yàlla bi nga xam ne day wax ni zëhëralii kaw ni Abdallahi wallaahi xidlan lahu wa hibban li wajhillahi billahi ahbabtu rasulallahi billahi alayhi xayru salawatillahi wallaahi wallaay ndeysaan fayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi nga xam ni foofu day jàngale jaam buy jaamu boromam Ahmadou Bamba Abdoulaye di lu rëy nag di lu rëy rëy ndax Abdoulaye ak sëñ Touba bokkul ak Abdoulaye ak mbindeef yi dégg nga mun naa xibaadaatu naafaaxat xibaadaati xayrina sama jaamu yàlla kawe na jaamu yàlla ak kudul man li tax loolu mooy man damaa am ñaari xeeti jaamu yàlla benn mooy ci ëzaliya balaa dara xew balaa mbindeef di am jaamu woon naa yàlla nga xam ni boobu koor gi ngeen xam amul sàkk gun ko asaka amul sàkk gun ko aj màkka amagul sàkk gun ko ndax sàkk gunu màkka Sëñ Tuubaa nee na booba maa ngi doon jaamu yàlla yaa ngi dégg waaye ma wàccaat ci biir mbindeef yi di jaamu yàlla loolu mooy habatullah salaasa mi'ati alfi haamin mu nga qabla irhaasi aadama wa hawa wal yawmu Abdullahi jaamu naa yàlla ñaata téeméeri junni at ñetti téeméeri junni at laata yàlla di sàkk sax aadama ak benn mbindeef maa ngi doon jaamu yàlla léegi nag bi ma ñëwee fii ci àdduna tuddaat Abdullahi it maa ngi jaamu waat yàlla loolu tax mu naa xibaadaatu naa faa xibaadaati xayrina sama jaamu yàlla kon nag kawe na ku dul man wet googu dafa rëy nag wet gu rëy wet googu ci la jàngalee nan la ñuy jaamoo yàlla nga xam ne ni Sëñ Tuubaa jaamoo yàlla ak ni mu fonke jaamu yàlla ba jaamu yàlla tàmbalee xewe léegi musunoo gis ko ko respecté noonu loolu mooy li wér li mu ko jaral li musunoo gis ko mu ko jaral dëgg la te buñ ci duggoon di ko waxtaane nga xam ne Abdullahi rek doy na sëkk nga xam ne Sëñ Tuubaa wallaay lu wér la Serigne Saliou waaye noonu mu amee wetu Abdullahi itam noonu la amee wet gu tudd Xadimu Rasul wallaay ndeysaan liggéeykatu bi yonent nga xam ne moo ko liggéey boo xam ne wallahi bi maa wana an mislihi kullu xadim man sanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu sannahu bi anniyal xadim bi maa wana an mislihi kullu xadim wallahi ndeysaan nga xam ni foofa Sëñ Tuubaa daal laxasaayu rek takk ndiggam wallahi ndeysaan ne ko sa jaam ñii nga xam ne da nga leen a yërëm ba tax nga wàcc ci ñoom yonent bi jox ko mission bu rëy bii nga ko jox yonent bi am jot gu toll ni ñëw ba ci yow sàkku man Ahmadu ma wàcc ngir doon xaddim ba tax yow yàlla nga nangul ko ba tudde ma xaddimu rasul sammayta nii xatxan bi xaddikal xaddim mission boobu nag dama ko nar a taxaw ba mat sëkk wallahi nga xamante ni ca la naan man zanna nii xayra xaddibil Mustafa fa inna nii aqdimuhu bi Mustafa muy lu rëy nag ndax ca la feeñale yoonu murit wallahi ndeysaan ca la texeele jaam ñi wallahi ndeysaan ca la ñu defale lépp lum nu bëggaloon liggéeyal ci yonente bi ñaari xeetu liggéeyin liggéey boo xam ne da koo siq ak yonente bi rek keneen bokk ci dëgg la te mooy wane li yonente bi doon ak wane ak màggam ak wane sekkareem yi nga xam ne ku dul moom Sëñ Tuubaa mënu ko woon a wane ndax moom la ko yàlla xamal dëgg la xoloo mi wax irfaani bikallaahu xaadaha ilayya dëgg la fa antal muntaxa wasamay sahu alayya li wàccillaahi jalla jalaaluhu lakka dahar am daahun masa yaaka tarfahu nga xam ne boobu liggéey mooy wane li yonente bi doon moo tax ngay dégg ca nooru daari ni mu koy wax naan ko ci sama liggéey bii laay feeñale sa màgg gi xalal la si bi xidmati yi ubdi xulaa nga xalal la si ka nga xam ni bi xidmati yi ci sama liggéey bii ubdi laay feeñale xulaa ak kaweem ndeysaan nga xam ne màggaay yonente bi ko kaweem liggéey la na ko lu mu ko wanee mindee fi ndax moom la ko yàlla xamal wallaay ndeysaan geneen wet ga nag mooy mu liggéeyal ko ci lislaam ak xeet wi xeet wi dëgg la mooy liggéey boo xam ne buñ ca xamoon rek mulku la xalil baaxil xadim jaxal la nii asna xadim mooy liggéey gi tax mu dem ci géej billaahi li man lahu fadlun jaddu liggéey bi tax mu woon ginnaaw njabootam ak murit wallahi wasaane nii fil xidam wallaay dem ngir yëwanal sunu biir wallahi ndeysaan muy liggéey bu rëy wallahi nga xam ni moo waral màggal gi loolu buñ ci taxawoon rek nga xam ni day na sëkk mu doy sëkk ndax résultat liggéey boobu moo indi likun bikun sarmadan wajhal masiri jaw fal faralil wara mislal mahari kon Xaadimu Rasuul rek wet googu wet bu yaatu la ñu xam ne Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Tuubaa
maanaam mën koo waxtaane nii sax nii rek ñëw rek man loolu lu ma jaaxal dama ko tëlale su ma gisee ku koy def dama ciy jaxle nu mu ko mënee moom ko mënee waaw ndax lenn loo jël ci sëñ bi rek wallaahi da ngay gis ni loolu doy na tem daal day tem sëkk xam nga ñetti bu bëgg waaye bi mu jógee ci Xaadimu Rasuul am na wetam ko tudd Ahmadou cey Ahmadou Ahmadou day sëñ Saliou day wet goo xam ni wet gu réyati la ndax wet la goo xam ni mooy bi nga xam ni sëñ bi moom mbaqaamam ahmadiya lay waxe ahmadiya mooy jëmmi yoon leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer gi nga xam ne moo tax yonent bi di yonent bi nga xam naan lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu wa inni ahmadu nga xam ne mooy leer gi tax yonent bi di yonent bi mooy xaqiqaam nga xam ne loolu la sëñ bi jokkar bi ne maa ko doon na arfin bi arfin taxawee maqaama moomu di ci wax nga xam ne foofa ku ñuy liggéeyal ak ku koy liggéeyal amatu fa déedéet mooy li ñuy wax xaddim ak maqdoom déedéet waaye foofa kenn rek a fa ne moo tax foofu bu waxee da nga naan sëñ bay wax wala yonent bay wax sayyaranillaahu fawxa jamihil anbiya wal mursalina yàlla yëkkati na ma ci kanamu képp ku yor nubuwa ak képp ku mu yónni da nga naan waaw fu may def yonent bi te yëgoo ni booba sëñ baa ngi waxe ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amruka jaawasa amrul anbiya wal mursalin nga xam ne loolu la waxoon ne yàllaa ko wax sa mbir jéggi na mbirum lanbiya yi ak mursalin dëgg la léeg-léeg mu ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hasil hurufi qad qaddamahu rabbuhu ala jamihil alamin ala jamihil alamin nga xam ne ki bind mbind mi yàlla jiital na ko ci kanam wala mbindeef yi dëgg la te ku ne xam na ne kanamu mbindeef yi rasulillahi la ci yàlla jiital dëgg la ndax moom moo nekk ki jiitu ci kanamu mbindeef yi kon jamono jooju ahmadu la ahmadooy wax mooy dafa taxaw ci maqaamam yonent moo tax foofa boo fa déggiwul sëñ Tuubaa it doo ko mën a waxtaane ndax léegi-léegi dana tudd loo xam da nga naan fu may def yonent bi kon naa far bàyyi bayit bi wala jumla ji fekk booba xamoo ni ahmadu ci boppam mooy wax la ko mooy ñu ne day jéem a diir mbagg yonente bi dëgg la wala boog ñoom dañoo bëgg a jël sëñ bi teg ci kaw yonente bi fekk ñàkk a dégg sëñ bee tax fekk ñàkk ko dégg wet yi nag ku ko xàmmeewul mën ngaa waxtaane sëñ Tuubaa ci baas ba noppi bëggal junniy murit rey ñaar téeméeri rey fukki junniy jullit yoo xam dun ay murit problème l'islam la ñu am dëgg la wala ñaa kii li mu wax ndax dëppoo na ak l'islam dëgg la ndax dëppoo na ak alxuraan sunna wallaay nekk ñàkk a dégg sëriñ bi moo ko waral waaye weddi it ëpp na lool ndax boo weesoo ahmadou am na wetam gu ñuy wooyee borom Tuubaa waaw sëriñ bi moom Touba wallaay ndeysaan borom Touba la xam nga sëñ Touba Ahmadou la wàcce Ahmadou Bamba bu njëkkee ba yàgg naan ko borom Touba ak sëriñ Touba loolu xam nga ni sëñ Saliou wet la sëriñ ba moom Touba wala ka nga xam ne moom Touba comme ni ñuy waxee sëriñ Louga ak sëriñ Thiès nga xam ne dañ koy dàkkante rek dëkkam ba wallaay waaye am na geneen wetam goo xam day tudd jaarullaahi mooy dëkkaaleb yàlla bi wallaay ndeysaan lastu asukku abadan fii kaw nii jaaral badihi hajaban lil kaw nii jaawaranil muxtadirul maliku bima ulinat bihil muluk wallaay nga xam ne foofa it dafay wax yoo xam ne diggam ak kam dëkkal la dëgg la ak ya cay xew foofa it di ak wet waaye geneen wet ga ca gën a kawe nag mooy machiatullah mooy Serigne Touba mi taxaw ci coobare yàlla dëgg la nga xam ne yàlla moo utilisé jëmmi Serigne Touba ji ngir di ci feeñal coobareem ak kattanam ak sañ-sañam dëgg la sixtu la si cha al ilahu wal ilah dëgg la yasa uma chixtu bila durin wala lu mel ni akramte ni ikrama man macha fahal wa kullu ma aratuhu min kan fahal kon wet yi bari na kon Serigne Touba min bëgg a waxtaane day koo xam ne ku bari ay wet la yu nga ko mën a jaare dëgg la te wet goo ci tegoon subaaraam gu ne mu day sëkk aw waxtaan wane ci ne sëriñ bii mësta am moroom te du ko am ndax yàllaa ko dogal dëgg la waaye li ma tànn noonu li nga xam ne téléspectateurs yi ñoo ko tànn nee nañ boobaak léegi dafa la gun leen ko waaw nee nañ dañoo bëgg tey nu waxtaane borom Touba wetuk borom Touba muy wet gu ko mate wallaay ndeysaan sëriñ bi moom Touba nee nañ nañ bàyyee di Ahmadou bàyyee di Ahmadou Bamba bàyyee di Abdoulaye ba ci kanam Xaadimu Rasuul noonu ak Ahmadou ak Jaarullahi Masiatullah donte bu ci ne bëgg nañ ko ca jaar waaye neen tey daal guddi àjjuma ak tey ji bëggoon nañ daal ñu ubbil leen borom Touba ndeysaan kon Boubacar tey waxtaan wi mooy Serigne Touba borom Touba wet googi jërëjëf Serigne Saliou ci thème bu am solo boobu nga xam ne moom la téléspectateurs yi tànn mu doon thème boo xam ne nag doy na njariñ àddina ak àllaaxira képp ku ci xamee Serigne Touba mu doy la tey ak ëllëg képp ku ci dolli ko it ab xam-xam maanaam dana defaraat sa taalube ndax taalube bi lu muy gën a xam màggug sëriñ bi di gën a xam nu mu koy toppee te lu mu ko gën a topp gën a jariñu ci sëriñ bi ku gën a jariñu ci sëriñ bi nag ci yonent bi nga gën a jariñu ku gën a jariñu ci yonent bi nag da ngaa baaxal sa diggante ak yàlla kon thème la boo xam daa dik ngir defar njullitug njullit bi wallaahi waaye ak muritug murit bi wallaahi muy thème nag bu am solo ndax borom Touba dañ ne Serigne Touba kon lii es ci baat bi mooy jëmmi Touba dañ ko kinaa yàlla ci Touba waaw lan moo tax Serigne Touba ñu koy askanale borom Touba loolu nag day lu rëy ndax bu ne Touba sa xel day dem fii ci Bawol gannaaw njaareem
ak ngaabu ak Mbakke nga daal di jàllal Touba ne ëgg si nga Touba ñu ne la lu ko def Touba ñu ne découpage administratif la ñu tudde dëkk bi Touba waaye ginnaaw saayir si nag dafa am leneen lu rëy lu ca nekk mooy jëmmi Touba ci boppam day mbirum yàlla maanaam Touba moo mag dëkk bii lay tax Touba di Touba la tax ñu naan Touba loolu moo mag addina si nu nekk nii ndax day domaine u yàlla spiritualité la maanaam tudd na baat boo xam ni suñ borom nee na ubbi lu ma ci kenn bunt ubbi lu ma ci kenn porox ndoll day sama mbir moom Touba jëmmi Touba loolu nag suñ borom nee na su ma leen ko bëggee misaal ci alxuraanul karim laa leen di misaal yàlla daa moom Touba moomeel goo xam ni benn yoon la baat bi ñëw ci alxuraan benn yoon suñ borom dani yaa ayyuhal lazina amanu inna allazina amanu wa amilu salihati allazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnul maab daane gaa yi nga xam ne dañoo gëm allazina amanu wa amilu salihati tey jëf yu sell yi ñu ne waaw ñooñu loo leen dencal yàlla ne tuuba lahum tuuba ñeel na leen wa xusnul maab ak mujjug rafet wallaay ndeysaan bara xam yëpp dëppoo ci ne kon jëmmi tuuba maanaam day firi ajjana mooy ak texe ndax suñ borom dafa waxoon ni innal lasina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariyati jazaohum inda rabbihim jannatu haddinin tajri min taxtiha al anhar xaalidina fiha abadan radiallahu anhum wa radu anhu zalika liman xasiya rabba foofu yàlla dani ñi gëm tey jëf-jëf yu sell dencal naa leen aljanna waxaat feneen ni wa bashiril muminina wa bashiril lasina amanu wa hamilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yàlla mi ngi yëgal ni ñi gëm tey jëf-jëf yu baax yi danaa leen bégal loo leen di bégale mu ne maa leen di bégale aljanna kon boo jëlee aaya yi yàllay wax yépp ne ñi gëm tey jëf-jëf yu baax dama leen di bégale àjjana aaya bee mu ne ñi gëm tey jëf-jëf yu sell yi dama leen di bégale Touba baraam yëpp dëppoo kon ne Touba maanaam day firi àjjana mooy aljanna kon Touba piri mu njëkk mi mu am mooy Touba day firi àjjana ak texe mooy jëmbi ak texe loolu it sëñ Saliou xam nga ne bari na addis yu ñëw di ko leeral xam nga yonent bi wax na ba tàyyi ne Touba li saabixiina ila zillillahi nee na Touba ñeel na ñi nga xam ni ñoo gën a jege ëllëg keroog yàlla gi ak texe ñeel na leen kon Touba ba léegi foofu it day firi aljana bari na ci addis yu ñëw sax di indi baatu Touba te la muy firi mooy day taxawaayu texe te li saabixiina moom mooy ña gën a xëj gi ndax wa saabixoona ulaa'ika al-muqarrabuuna fi jannaati na'iim sullatun min al-awwaliin wa qaliilun min al-aaxiriin ñooñu alxuraan moo saxal ni ñooñi moom foofee lañ jëm kon ca la borom xam ne dëppoo ne kon jëmmi Touba firi mi ci njëkk daal mooy jëmmi Touba day firi ajjana mooy ak texe yonent bi firee ko noonu sallallahu alayhi wa sallam waaye Touba it amaat beneen piri boo xam ni yonent bi moo nu ko jox alxuraan it leeralal ñu ko kon xam nga alxuraan benn yoon la baat bi ñëw muy jëmmi Touba waaye junjat na ko ci beneen aaya ci ay maxna mooy boo demee ci surtu Ibrahima sun borom day wax ni alam tara kayfa daraballaahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa faruha fi samaa'i tuuti ukulaha kulla xiinin bi izni rabbiha ba aaya ba jeex sun borom dani waaw ma misaal leen alam tara kayfa daraballaahu masalan kalimatan tayyibatan ma misaal leen kàllaama gu teey gu tedd gu sell gu nit di tudd ci làmmiñam kàllaama googu jumhur gépp maase nan ni mooy baatu laa ilaha illallah nga xam ni kuy dugg ci lislaam mënta ñàkk nga wax ko ku ko gëm dugg ci lislaam ku ko weddi génn lislaam amul nit lu muy tudd ci làmmiñam lu féete kaw laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ku mujj ci saw làmmiñ nga texe amul werantay moo tax bu nit tollee sax ci sukuraat borom dañuy bëgg boo toogee ci wetam yow ngay tudd laa ilaha illallah nga di ko tudd ngir moom mu mën la caa toppandoo mu mujj ci aw làmmiñam ngir yàlla ubbil ko buntu àjjana yi kon loolu mooy kalimatan tayyibatan kon kaddu gu toll noonu kaddu gu rëy la yàlla nee na nag dama leen koy misaal ñu ne ko waaw noo ñu koy misaale mu ne maa ngi leen koy misaale ka shajaratin tayyibatin ci garab gu sell gu mag boo xamante ni tuuti ukulaha kulla xiinin garab yi ngeen am day meññ par saison
par période nii noor la xam nga fi mu ne gerte day xaw a bari xaal ji noonu tubaarkàlla léeg-léeg ñu ne dugub am na léeg-léeg ñu ne mboq am na yàlla ne garab googu nag du loolu garab googu moom kul la xiinin mooy moom day meññ waaw ñu ne garab gu rëy noonu ba yàlla di ko misaale jëmmi kallaama gu teey googu mais asluha saabitun cosaan la dafa sax ci suuf cosaan li ci suuf la sax maanaam du loo xam ni day màggaka ñu koy arrosé muy dee yàlla ne garab la goo xam ni dama cee def sama kattan wa farxuha fi sama maanaam garab ga daa bëtt asamaan yi maanaam moom daa tënkuwul ci espace yi ak temps yi ci kattanu sunu borom la tënku ndax yaa ngi dégg te nag garab baaxoo saxe sax bukkut ak nam saxe moom déedéet ndax moom daa mel ni ay reenam biir asamaan la jëm waaw loolu boo demee ci silkul jawaahir da nga ko digg da nga ko gis foofu sëriñ bi ko fa leeral waaye sëñ Saliou borom xam yëpp daan ne garab gi yàlla lay wax nag mooy sajaratu Tuuba garab googa lay junj kon Touba ñëw na benn yoon ci baat daal di ñëw benn yoon ci mahna ci alquran léegi aaya boobu nag yonent bi moo ñu ci dimbali daa delluwaat daal ne bi Touba piri àjjana ba noppi ci baat bi étymologiquement Touba nag dafa am lu muy symboliser lan lay symboliser mu ne Touba shajaratun fil janna Touba est un arbre du paradis daal ne harashaha Allahu nag bi yadihi ca nga xam ni sax sëñ Touba su wàccoon ci kaw suuf jot a dem ci géej gi jot a bind jës bu bindul muwaay bu mu xaddimaat jot a ñëw sëñ bi jotul dem fenn ànd ak tubaab bi deful dara daa ñëw rek samp dëkkam bii di Touba xëy na war kenn gisutu ko ba yowmal xiyaam def na lu ko kenn dul dabe wallaay ndeysaan ndax jëmmi borom Touba ba àddina sosoo ak léegi amul kun ko woowee kun ko mës a woowee ku dul daam moom rek moom Touba loolu nag diggam ak yàlla moo tax ndax Touba day du domaine u mindeef domaine yàlla la day domaine yàlla mindeef amu ci yool léegi yent bi ne jëmmi Touba googu ñuy woowee sëñ Touba ne mooy borom Touba laa leen bëgg a wax tuuti ñu ne ko loolu ciy wax moo ne Touba shajaratun fil janna Touba est un arbre du paradis garab la gu nekk àjjana ñu ne ko waaw nu garab ya demee mu ne arashaha Allahu nag bi yadihi garab la goo xam ni xam nga ku ko jëmbat ñu ne mu ne yàlla Saal sëñ Saal xam nga ne garab gu yàlla jëmbat boo ko jëmbat dana dëgër loolu doy na waar ñu ne ko nu ko yàlla jëmbate mu ne bi yadihi ci loxo boppam ya la ko yàlla jëmbate yàlla nag du lépp lay defe ay loxom loxo yàlla du lépp la ci yàlla def déedéet suñ borom lépp da leen a bind ci kun fayakun bindee yëpp lépp ci kun la leen bindee ba mu des ñett rek a génn kun moom ci loxoom la leen defare yoo xam ne yàlla da leen defar ci loxoom bi ci njëkk mooy lawhul mahfuz yàlla nga ko binde ci loxo boppam wallaay ndeysaan ñaareel ba mooy maam Adama Seydina Adama yàlla nga ko bind ci loxo boppam ñetteel ba mooy garabu Touba yàlla nga ko defee ci loxo boppam lu dul ñett yii yàlla ci kun fayakun la sàkk moo tax yàlla sax bu doon nit la nee naa ko faa ay loxom la waaye faa ngi it xam lim ci denc moo tax doo dégg buy tagg loxo yi tabaarakal lati bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir wallahi yàlla ma ngi tudd sellu ki nga xam ni bi yadihi ci ay loxom al mulku nguur ci la ne wa huwa ala kulli shay'in qadir wallahi dégg nga allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzihul mulka mimman tasha wa tuhizzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadika alxayru bi yadika alxayru yàlla ne alxayru ngëneel yi ngeen di gis nii yëpp li muy rëy rëy fenn la daje mooy ci samay loxo kon gis nga ni yàlla bu doon nit la ku faa yi loxoom la man bi yadihi malakuutu kulli shay'in wallaay ndeysaan wa ilayhi turja'un man bi yadihi malakuutu kulli shay'in loolu mooy lan sëñ Saliou moomee la lépp lu am mi ci loxo bii mu ngëpp waaw xam man bi yadihi malakuutu kulli fa subhaanallazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un nga xam ni kon suñ borom day sabbal ki nga xam ne loxoom bi ci lépp ci la nekk xoola Iblis bi weddee Adama yàlla ni ko waaye Iblis mooy xalaat da ngay xaru yow mënoon ngaa weddi lépp sax waaye weddi loo xam ni man yàlla maa ko sàkk non seulement waaye maa ko sàkk ci samay loxo bopp vraiment y'a problème yaa iblisu maa mën a xakk an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya astakbarta an am kunta minal haalin waaw yow maa mën a xakk an tasjuda limaa xalaqtu waaye bi yadayya mooy noo mën a weddee aadama mii nga xam ne non seulement maa ko sàkk nag waaye bi yadayya nag ci sama loxo bopp laa ko sàkki kon yàlla ku fonki loxoom la yàlla yonent bi ne arashaha Allahu nag bi yadihi yàllaa ngi sàkk jëmbate garabu Touba bi yadihi ci ay loxoom te loxo boppam ba ñu ne ko falayam mu ne déedéet wa nafaxa fiha min ruuxihi nee na yàllaa ngi ëf ci garabu Touba ak ruuxam moom sunu borom su yonent bi ne tunbitul xuliya
wa chimaaru mutahaddilatun yent bi nee na meññee fi garabi Tuubaa ci jëmmi boppam nee na meññee fi moom la yàllay berndee waa ajjana ëllëg sun yonent bi ne xobi garabi Tuuba nee na moom la yàllay wodde waa ajjana buñ bëggee sañse fi mu ne ajjana buñ bëggee sañse yonent bi nee na yàlla mi ngi leen di sañseele ci xobi garabi Tuuba maanaam jasneer amu fa déedéet ak i perkaal ak pirxa ay yii xew léegi ak xew ak xew yi waaw yàlla yonent bi ne yooyu amul ajjana ci xobi garabi Tuuba yi rek ak di dem ci gaañi ñu lay ñawal ak yu demee noonu yonent bi nee na yooyu amul àjjana kon boo muy tudd amul tëyër déedéet sur mesure la xobi garabu Tuubaa di daggal wallahi kon xam nga ni Tuubaa du domaine min def déedéet domaine min def sëñ baa ngi ñuy jàngal ci cirque bi ne garab yëpp ni ñuy saxee bokk noog garabu Tuubaa ni ñuy saxee bokk na ni ñuy saxee ñu ne ko lu tax mu ne benn yonent bi nee na Tuubaa shajaratun fil janna beneen addis bu bokkul ak bii may wax Touba shajaratun fil janna. Touba est un arbre du paradis. garab la ci biir àjjana. waaye masiratu maa ati haamin. nee na son étendue équivaut à une marche de 100 ans. nee na doxu garabu Touba boo bëggoon a jël cat ba cat nga dox ko. yaatuwaay ba. nee na toll na ni doxu téeméeri at. xam nga loolu du garab yi nag. déedéet loolu du garabu mindeef. waaw nga xam da ngay dox téeméeri at yow. door a jeexal ker gi. pour ker gi jeex pour ker gi jeex. ca at ya foofa ndax at yi fii day xewi. déedéet bokk na boobu at ya foofa la. te at ya foofa benn fan junni at la fii. waaw kon loolu ñaata téeméeri junni at la. mën a wàññi laa xamul ndax wa inna yawman hinda rabbika ka alfi sanatin mimma taxudduun benn fan foofa. nee na junni at la fii ngeen di wàññee yéen. kon bu fekkee benn fan foofa junni at la fii. waaw garab ga dox ba di téeméeri at foofa. kon téeméeri at yooyu boo moytuwut wàññi ko kenn. loolu Sëñ Saaliw amul kenn ku ko mën a wàññi. yaakaaruma ko léegi rek. kon gis nga doxu garabu Tuubaa gis nga ker gi ni mu toll. téeméer at nga koy dox. léegi nag. keroog garab gi noonu mu yaatoo. àjjana foofu mën a taxaw. yaa ngi keroog garabu Tuubaa. maam ca la mbaarale waa àjjana ca la mbaarale waa àjjana yëpp. àjjana yi nun toll. àjjana ju ci nekk. keroog garabu Tuubaa moo la tiim. waaye ñaareel ba it mooy garabu Tuubaa bokkul ak ni mu saxe bokkul ak ni garab yi yëpp saxe mooy reen yaa nga jàpp ci juróom-ñaari asamaan. ci kanamu yàlla. ca kanamu yàlla. muy wàcc di tiim àjjana yi di leen keral di leen baaral. te benn àjjana bu ne moo ëpp àddina juróom-ñaari asamaan ak suuf. bàyyi bu saaxu nee na àddina ku fa am ay hectare xeet ko. day xat ci yow. ndax saabixoo ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin lu mu ko teg harduha samawaatu wal ardu muhiddat nga xam ne wa jannatin benn àjjana harduha yaatuwaay ba as-samawaatu wal ardu mooy nga boole juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf benn àjjana. yàlla ne yent bi nee na nag li àjjana yee yaatu nee na àjjana yëpp garabu Tuubaa moo leen keral sëñ Saliou borom Tuubaa du yëfu gone. déedéet moom Touba moom yombul. waaw borom Touba ci nga xam ni sax sëñ Touba kenn xamul lu mu doon. te duñ ko xamit. déedéet kenn du ko xam. ba yowmal xiyaam. wallaay ndeysaan. ndax jëmmi borom Touba rek tur wu ne. maanaam day wuyu borom. boo gisee ñu koy wax borom Touba. la ko yàlla askanale moo tax. waaye loola du ab dëkk nii rek de secret la. secret la boo gisee secret boobu nag ñëw ba Sénégal. loolu diggante sëñ Touba ak yàlla la. moo taxoon mu bëggal boppam Touba. wallaay nde muy dëkk bu mu bëgg. teg ko fam ko teg. wallaay ndeysaan. yemalewul ku fa ne ak ku fa newul. déedéet. loolu day wane darajay Touba. déedéet. wax ca wax yu bëri nag. boo gisee sëñ Touba naan. wa maskanan li dafi kulli dayri. wallaahi ak wa maskanan li jalbi kulli xayri. mooy dëkk la boo xam ne day ñot di ay ngëneel. waaye di jañ ay lor. loola mbirum yàlla ma ca biir a tax. ak ñaan ngam ñaanee moom turandoo ba ñooy am. wallaay ndeysaan. waaw mooy misla ismiha. nga xam ne foofu la fi jëm. waaye sëñ Saliou boo déggee sëñ bi naa waj xal xariman amina. wa kum bi xifzihi kafilan daamina. wallaay ndeysaan. nga xam ne danaan ko nay dëkk bopp day am sécurité. am kaaraange nga xam ne loolu day baatin. loolu la ko waral mooy secret bi Touba la moo tax. kon gis nga ni Touba du domaine u mbindéef. garab gaa nga ci ren yaa nga jàppe ca juróom-ñaari asamaan. mu wàcc nag di tiim àjjana yi nag di leen keral nag. àjjana nag fi mu toll nii amul dem ca tailleur ba di jël ay mesures rek yu demee noonu. yéen tamit ne Touba shajaratun fil janna masiratu ma ati haamin siyaabu ahlil jannati taxruju min akmaamiha yérey waa àjjana taxruju min akmaamiha nee na ma ngay jóge ca xob yi ak ca meññee fi garabi àjjana ya waaye garabi Tuubaa bu yàlla bëggee soppi njëlu waa àjjana mooy bëgg tey nag àjjana lekk lu gën a neex maam xéewal gi gën a yokk waaw daal di soppi njëlli nag ne tey moom damaa fas yéenee berne yàlla mu jug rek ngir tey ne damaa fas yéenee berne rawatina fu neexee woon ne àjjana fu neexee ne àjjana nga xam ne jàngal nga ñu ne àjjana nag moom ma dàq yàlla bugg fa yii yëpp nag yooyu am fa yaa ñu jàngal ne àjjana sax ndeysaan ku tiim boolu laax di ko lekk bu fekkoon boolu laax bi juróomi kudd la
kudd bu ne day am guwam spécialement loolu nu mu demee sëñ Saliou boo tibbee tibb bu njëkk bi guub bi mu yor guub ñaareel bi day yor bopp bu njëkk bi ak bosub boppam maanaam fi mu ne waa loolu la xanaa ci nii dañoo bokkul wala nu mu demee nag déet kay bernde moo bokkut ak ka daan bernde fii àddina nit ñi ñooy berndente wallaay ndeysaan fee nag maam yàlla waaw moo fas yéene berndeel jàmm maam yàlla menn moo tax moom mbiram daa spécial waaw nga dëgg de ndax yàlla daraam daa xëyul ci yàlla de ay xeet toggam moom la kenn du xam moom rek ko mën wallaay ndeysaan laa gis moo mën a fiihaa laxwan wala taasiman illa xiila nee na bépp coow bi indi stress sax amul àjjana salaaman rek kon ak réew mi ak àddina xanaa du am grève kon déedéet nee na liy waral grève balaa kenn dugg àjjana ñu opéré la génne ko wana sax naa maa fi dore min xillin ixwaana ala sururi mutaqaabilin nit rek ay merak yëpp lay génne loolu du amul àjjana xam naa looloo tax nit ñi sax di rafet ndax xanaa xamoo nit bu dul mer day rafet waaw day liy merloo nit moo koy ñaawloo waaw mu ngoog ndax ca xol ba la ne te day naqaril àddina nag ak mer moo baaxut lañ ci yàlla ku mer boppam diggam ak boppam ma njëkk a naqari moo tax comme jaxasoo laa nga yëg naqar wax te li ci naqari yëpp nag mooy ki nga mere du ko yëg déedéet Serigne Cheikh daan wax naa ku ko mere nag ko wax sama Tidiane waaw ndax nee na mere ku ko yëgut daa métti te nee na moom bu ko yëgee sax man laa dabu yàlla ñu ko yàlla lewal kon gis nga ni àjjana noonu la demee yàlla nag ne tey ma fas yéene soppi njël ko àjjana yéen bi nee ne njël la ñoo ngi koy soppee ci keroog ci meññeef yi garabi Touba kon sëñ Saliou xam nga ni Touba kon lu rëy la lan moo tax nag Touba am kattan googu yonent bi xamal ñu ni xarasahallaahu bi yadihi yàlla moo ko jëmbat ci loxo boppam bi mu noppee nag ëf ci ak ruuxam moom suñu borom te loxo boppam ba dana firi kattanam al quwwatu dëgg la mooy li nga xam ne noonu la ko tafsirikat yi di istixaara ñoom ñi nga xam ne duñ bëgg a jëmmal yàlla ci jëmm waaw ndax bu ne yeddu dañuy jàpp ne loxo mbindeef yi fekk di réere yàlla loolu xam nga lu ko indi mooy yaddullaahi gi yàlla wax wallaay loxob yàlla moo nekk ci seen kaw te booba xam nañ ne loxob yonent bee nekk ci kaw loxo gaa yi ñoom nag ñu bëgg koo tafsir daan ne kon quwwatu la yëf ya gën a rëy nag mu gën a téere ndax bu dee kattanu yàlla gépp loxo bi yent bi da koy misaal wallaay bu ko defee kon dañuy xam ni kon loxo yent bi lu rëy la rek inna allaha ala kulli shay'in qadir wallaay ndeysaan kon googa loxo moo jëmbat garab ga dëgg la garab ga dootu doon garab mi def dëgg la leer goog yi nag tax garab goog yi di garab gi la Sëñ Tuubaa seen ci àjjana ciy daam moo tax luñ ko sant doyul waaw mat naa sant nag daal na yàlla leer googu tax Tuubaa googu di Tuubaa leer googu laa bëgg nga defal ma ko ci àddina si andil ma ko fi muy dëkk bopp day doon dëkkub naataange nañ ma ko fi transféré waaye muy dëkk bopp day ñoddi ay njariñ di jañ ay lor waaye muy dëkk buy texeel muy dëkk boo xam ne it maanaam day defar doomi aadama jaww ji rek day defar doomi aadama daat ne suñ borom wajhal ilahi maskani Tuubaa abat misla ismiha bi jaay xayri man abat Sëñ Tuubaa dem na ba yàlla sax xamal ko ni loola nangul naa la ko waaye muy wër fukk ko yàlla defal na nga ko def mu doon sama dëkkuwaay faw waaye na nga ko doon def mu doon it ni ki turandoom ba muy misaal turandoo ba ndax jaxala ku ne xam na ni day nasab ñaari mafool kon maskani ak misla ismiha ñaari yëpp da koy jamtalu kon dana taxaw ñaari position yëpp wallaay ndeysaan man daal mi nga xam ne fu ma dëkk mu gën fii ne doon sama dëkkuwaay dëgg la waaye Touba gii ak Touba googa ma séenoon bu nu am wute ñoom ñaar nga xam ne loolu day lu rëy Serigne Saliou bii na symbolisé bee bi benn la ñuy doon baatin bee na lii doon saahiram waaw bii nay saahiram moo tax baatin bee ñu lay misaal te mënoo koo gis bii mooy doon saahiram wallaahi kon muy lu rëy ndax bu ñu yemoon rek ci Serigne Touba borom Touba kon da nga xam ne tudd nañ lu rëy xanaa kon looloo tax jëmmi Touba ba mu koy sanc ca àll ba muy jekki-jekki rek di wër su mu borom naan ko côté bee la leer ga fee la waaw mu naan fee la ma fenkoon démb ak fee kon du ni ñu wutee dëkk rek la ko wutee waaw ñu jox la ay hectare nga daal di fàq garab yi daal di kii def ne gars yi kaa leen sanc dëkk bi na dëkk boo xam ne da ngay wër leer gi waaw da koy wër tey fii la feeñ ak fii la feeñ dem na loo xam ne sax ndeysaan ana bés mu am fu mu taxawoon doon fa julli ba yàgg daal di am ku mu dajal ne ko fa ma romboon may julli fan la maa ngir taktaloo ko ngir xam yëf yi ndekete dëgg fan la ko yàlla rofal ndeysaan am na bis sax nettali nañ ci xista ba am solo ci wërug Touba gu njëkk diggam ak Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall daa yàgg murite Sëñ Tuubaa di ko ci nattu jekki-jekki foofu ci àll bi rek mun ko waaw Ibra Fall fii ne nii ma def sopp woon aw rab looy wax mun ko Mbàkke nag ma dimbali ba la sooboon
bul ma def rab boo xam ne ku ko gis daw boole ma ci yi nga xam ne ku leen gis daw ku leen gis rek daw waaw ndeysaan di ngi séeréer Fall waaw moom xam ne ba ñu tuddoon rabu Sëñ Tuubaa waaye bëggul rab bu nuy sonal déedéet dañ bëgg bokk ci ñoom gaynde de mooy dëgg di ko gars yi naan kuy dee ci àll na la gaynde rey nga xam ni xam nga doon rab bokk ci kenn ñoom nangu wuta doon bukki wala kañam yi nga xam ne fu ko gars yi siir na yaddal loolu booy doon rab wallaay lu méttee ko kon nga xam ne Sëñ Tuubaa kon li lay dëggale ne lii ngay wax mooy Tuubaa gi mooy kon moom bi muy wër dëkk bi di seet leer gi moom seetul ay pàkk déedéet ak leer la doon wër déedéet leer ga lay wër nga te loolu la ko doon wëree moom leer goo gii nag cosaanam mooy àjjana cosaanu garab ga nag mooy yàlla loolu la ñu Sëñ Tuubaa indil ci kaw suuf si boo déggee Sëñ Tuubaa naan inna allasi min al ilahi xustu xaaba anil kawni wa fii fustu les bienfaits que je vous ai apportés d'Allah n'existaient pas dans l'univers avant ma venue yi ma jële ci yàlla indil leen ko yéen àddina bi ma ñëwagul àddina xamu ko kumpa la dale ca aadama ba sama jamono mësta feeñ sama jamono ba keroog nuy wal bëft bi keneen ku dul man dootu ko feeñal ila ya xaadallaahu maalam yakuni wala yakunu abadan li mumkini ila ya xaadallaahu maalam yakuni wala yakunu li siwaaya bi kuni ak ila ya xaadallaahu bi daarini nay leen bihi sayarani daarini Sëñ Tuubaa nee na yi ma ber ba ma raw yi ma ber ba ma beru nee na yooyu da caa bokk mooy indi ci àddina lu ci mëstaam loolu nag Sëñ Saaliwu Tuubaa ca la ko dëggal kay xanaa mooy bi ko yàlla joxee waaw mu sant ak cant ne ko alhamdu lillahi lasi xat saaxa nii li watanin nafa bihi mahaaqa nii wala lay xam ne kon Tuubaa lu spécial la mbir la dëgg la maa ngi lay sant kat yow mi nga xam ne xat saaxa nii yaa ma wommatal li watanin réew mi ak réew sax la ko tuddee am réew te xam nga wax ko ne ko maa ko wut ba am ko yaa ma ko jox kon lim ko womatal am na fu mu jógee dëgg la ba pare mu ne ko bii te ci li nga ma andil nafa bii maaxaaxa ni lépp lu doon gàllankoor ci sama mbir lii moom moo koy dindi dëgg la kon dëkk buy dindi ay gàllankoor diggante jaam bi ak boromam loolu du dëkkub kase dëgg la waaw ba pare mu jaral Sëñ Tuubaa muy sant yàlla ca naan ko bi nga ko andee maa ngi la ci beral ak cant dëgg la kon du ab dëkkuwaay nii rek déedéet booba sëñ bi leer ga lay joxoñ ndax ba mu koy wax booba amu ko fa kër gum dëkk ab àll dong la laata Touba gi di doon Touba suuf sa fa nekkoon mën a fa waaw tuddagul Touba asamaan sa ko doon tiim moo koy tiim te tuddagul Touba jant ba fi bi fii feeñ moo fa daan feeñ te tuddagul Touba kon la ko tax a tudd Touba loola mbir la moom ma nga jóge ci yàlla te Sëñ Tuubaa nee na yàlla ñoŋaloon na ko ba benn buur musu koo moom te buur yi xam nga séddoo woon nañ Sénégal foofa moom yàlla moo fexoon ba umpale ko nee na mësta nekk ci moomeelu kenn ba pare kenn musu faa mooy yàlla ndax kenn musu faa dëkk wallaay ndeysaan xam nga loolu dencub yàlla dencub yàlla moo tax sëriñ bi daa di xam le ni nag kon leer goo gii la ko yàlla roxal fii la ko yàlla defal gis nga bi ko yàlla defalee it nag suñu borom defaaleel ko ci ay kiimaan defal ko ci mbir yu ber moo tax Sëñ Tuubaa naan yàlla wa maskanan li dafi kulli déyri wa maskanan li jal bi kulli xeer yi wax naa ko léegi waaye wàccal ilaahi maskan yi Tuubaa abad mis day smiha bi jaay xayri man abad leer boobu jóge ci yàlla dafa tax sëriñ bi nag di feeñal ci Tuubaa yooyu maanaam nopp musu koo daloo te loolu wares na ko mën a nangu ndax boo xamee cosaanul Tuubaa waaw ak ni mu nekkee domaine yàlla nga xam ne ci amri yee la bokk alaa lahul xalqu wal amru tabaarakallaahu rabbil aalamiin loolu boo ko xasee xam mooy lii nga xam ne mu nga ni ci laytaay lépp lu la Sëriñ Tuubaa waxati na Tuubaa jagoo na ko da nga koy xam da nga koy nangu da nga koy saxool moo koy nangu waaw da ngay xam ne war naa mën a ne war naa mën a nekk ndax loo xam ne ci leeruk yàlla la bàyyi ko yaa ngi dégg garab gañ ko jëmbate sax bërëb bi yàlla waajalal ñi gën ci jaam ñi nga xam ne dañ koo nangul ne ko yàlla yaay yàlla di jaamu ba mu bëgg ci ñoom bërëb ba mu leen di dugal bu leen bëggee bernde garab googu la leen di bernde ak meññee fi garab gi xam nga ni kon yàlla am na secret bu mu fa denc mooy leer gu rëy li sëñ Tuubaa njëkk am mooy keroog bi mu amee dëkk bi ba war koo sanc xasida gi mu ko sanc muy Matlabul Fawzayni ca la ko yàlla njëkk a wane kiimaan ndax xam nga ni Serigne Saliou ñu nettali wallaay ndeysaan wallaay wallaay sëñ Béthio siyaare ko ànd ak mbooloo wallaay mu jikk ba yàgg di nettali taarixu dëkk bi keroog bi Sëñ Tuubaa di sanc dëkk bii na ko fii laa lay dalal yaag mbooloo mi ca mbaar mën tudd mën la foofu mbaar mën nga xam ne foofu waaw day cosaan li boo duggee kër Sëñ Saliou am na kees gu Matlabul Fawzayni la ko andi mooy foofii la Sëñ Tuubaa toogoon ci naaj bu tàgg di bind xasida ak Matlabul Fawzayni keroog ba muy bind xasida ga di wax ne na nga aar dëkk bi na nga fi def nangam na nga fi def nangam Sëñ Saliou dañoo jekk ba yàgg benn gaynde xiif di dàq mbaam gaynde gu xiif di dàq mbaam te xam nga gaynde daa dàq daw mbaam nag
te sax li njëkk mat a xam. waaw mooy fa gaynde dëkk. waaw du àll bu xonqantu. déedéet. xale bu xonq cur la moom. nga xam ne Touba sax fa mu nekkoon boobu. Sintuwaar rek ko ñëwee dem. waaw fitu toog foofu sax di bind man. waaw loolu moo ma njëkk a daa am rek ko man. wallaay ndeysaan loolu Ahmadou rek. wallaay ndeysaan. kon nga xam ne loolu. day lu yéeme. day lu yéeme. mooy maanaam. bi ko yàlla wanee leeruk Touba ba mu xam ni kon kat barab bii mooy leer ga te ci barab bii itam ca la def secret ya mu daal di xam ni nag kon la nga xam ni moom la yàlla def foofee ak la nga xam ni moo ca nekk loolee lépp keroog bi nga xam ne yàlla wan na ko Serigne Touba ba Serigne Touba daal di xam ne kon fii nag mooy Touba nga xam ne wan na ko leer ga wan ko secret ya mu di ko ñaan ngir mu feeñalal ko ci àddina keroog bi nga xamee ne nag suñ borom subhaanahu wa taala feeñalal na Serigne Touba jëmmi leeru Touba ba feeñalal ko ci barab ba mu bëgg mu feeñalal ko ba Serigne Touba xas koo gis ba xam ne fii nag mooy barab bi foofee nag fa la toogoon tàmbali di bind ak cant diggam ak boromam ci jagleel gi mu ko jagleel leeru Touba andil ko ci kaw suuf loo xam ne warutoon a am ci àddina ndax ci xaalimul xëy bi la bokk waaye Serigne Touba am capacité jubóog yàlla boromam ba borom andil ko ci xaalamu shahada muy ci àddina nga xam ne moom moo war a doon kii moom foofu moo fa war a dëkk aku ñoñam ñu war koo dàkkantele borom Touba keroog bi nga xamee ni loola feeñ na mu di ko wër ba gis ko ba toog foofee di fa sant yàlla ci xasida ga tudd Matlabul Fawzayni ak di ca bàkk suñu borom ak di ca ñaan ay ñaan yoo xam ne may gu ko yàlla may la ba noppi mu di ko ñaan ngir jubli cee sant yàlla ndax Serigne Touba su dee ñaan nee na rus na waa ñaan yàlla lu ma mayit ba noppi ndax kat na ngeen xam ne lu ngeen gis ma di ko ñaan loolee am naa ko ba noppi doog di ko ñaan Serigne Saliou nag keroog ba sin bekk dikkee di ko siyaare si ànd ak mbooloo ma dane ko tey jii dama lay dalal nag ci mbaar mii nu tudde mbaar Matlabul Fawzayni nga xam ne mooy cosaanul Touba nga xam ne faneen foo gis Touba ay tànkam moo màgg ba àgg fa waaye fii mooy Touba keroog la ko nettali ni ko Serigne Touba de fii la toogoon wallaay ndeysaan di fi bind xasiida rek Matlabul Fawzayni ndax ne ko nag booba ba mu koy bind waaw kii maan gu rëy xew na fi wallaay ndeysaan ndax nee na booba keroog la gaynde gi di dàq mbaam mi di dàq mbaamu àll mi waaw lu rëy nag sëñ Saliou moo xew foofu wallaay ndeysaan gaynde goo xam ni daa jug di dàqi mbaam naaj bu tàng nee na sëñ Saliou sëñ Touba mi ngi toog wéeru ca fa mu wéeru woon di bind nee na mbaam mi daa daw di wut làquwaay wallaay ak a wut wéeruwaay wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ak a wut aaruwaay wallaay ndeysaan waaye mbaam mi xool na li ko wër àdduna wërngal képp mennum sëñ Touba la gis mu ñëw làq ci ginnaaw sëñ Touba balaa ngay jàll foofu sax damaa bëgg ñu taxaw fa tuuti nag ndax gis nga sëñ Saliou mbaam yi sax xàmme nañu sëñ mbaam yi dañoo dégg sax déclaration sëñ bi waaw ndax sëñ bi xam nga ba muy déclaré daa waxee ci kaddug yónente bi yónente bi wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin kon saa yi wax xaalamiina bépp lay waxal dëgg la sëñ Tuubaa bi mu ko doon noo moo tax bi muy wax ci ndigalu yónente bi amarani rabbi yàlla digal na ma bi an usarriha ma leeralal bi an na nii himman may aaruwaay ndax dañu aaruwaayu nit ñi laa doon déedéet wala jinne yi aaruwaay rek la ab aaruwaay laa gisoo sax da ko nakkiral dëgg la xam nga ko alhimma waaye dañu himman nga xam ne ab aaruwaay laa mooy nakkira la aaruwaayu lépp ak ñëpp moom daal lii problème bi mooy ki bëgg a aaru ki ma jaaxal mooy ki bëggut a aaru nga xam ni kon mbaam mi yëg na ni ximman moo ngi mooy wa mafsahun nag wa mafsahun a ngi nii mbaam mi yëg na ne làquwaay moom mooy sëñ Touba te moom jamono ji bëgg na fu mu làqu baraw gaynde wa malaasun fu mu wéeru lay wër fa man araadal xëy fi kilté bi mu gisee sëñ bi rek daa di bàyyi li mu doon def lépp ñëw làqu ci ginnaaw sëñ bi gaynde ne ko li ngay dégg woote bi maa la ko gën a dégg li may fas yéene mooy doomu fa jëkk ndax man gaynde bu ma xiifee bay wër mbaam ma ñëw ba làqu ci nit su fekkoon añ laa bëgg damay gën a kontaan ndax añ buy dolli ko la waaw loolu dëgg la mbaam mi kon xàmmee na ni sëñ bii du añu kenn wallaahi mu yëg ni mbaam gaynde gi xàmmee na ni sëñ Touba du añu kenn moom ndax du nit ñi mu daan gis ndax yaa ñu jàngal ni gaynde guy wër mbaam ngir bëgg koo añee te day lekk nit weesu fa jekki-jekki gis mbaam ak nit añ bu yokku la day añ joganal reer waaye gaynde gi daane teg sëñ Saliou nettali de te booba sëñ bee toog moo ko siyaare si nee na riir mi ca booba buñ ko doon misaal jamono jii boo tolloon ba Mbàkke da nga koy dégg ci sëñ Saliou ne ko diggante bii ak bii la amee woon ne ko diggante bii ak bii la amee woon am na lu mu ca dolli sax de nee na mbaam ma gaynde gi daal di ñëw ba ci sëñ Touba nee na daal di taxaw daal di siggi xool sëñ bi xool mbaam mi ba yàgg daal di dëpp nee na sëñ Touba ngi bind
ma nga tolloon ca bayit sàngam nee na sëñ Tuubaa siggiwul xool gaynde gi gestuwul xool mbaam mi te att na leen te nee na mbind mi rafut boo demoon ci këyit gëm ko doon binde muy original ba nee na doo xam ne fii la sëñ Tuubaa attee gaynde gi ak mbaam bi ñëpp yuuxu sëñ Saliou daan ne loolu day mi ngi xewoon fële diggante fee suuf su ko weex si jalu ca suufu fenêtre bële nee na foofu fii la xewoon nga xam ne boo sëñ Béthio daa yuuxu nag te xam nga foofu da caa dolli leneen benn xam nga gaynde jàngale ne ne Sëñ Tuubaa du nit. waaw gaynde moom jàngal na ñëpp ni Ahmadu du nit. nit ñee ko boole ci nit ñi ba tey waaye gaynde yi génne nañ ko ci. dëgg la waaye li ci garaaw mooy Sëñ Saaliw am na lu mu ci teg sax dane ko loola nag kenn fekkewu ko te nettaliwu ko kenn. wallaay Sëñ Saaliw wax nga dëgg la dani ko loola kenn fekkewu ko te nettaliwu ko kenn. Sëñ Tuubaa mosu ko nettali kenn. lu ko xamal nag problème la. sëñ Béthio yuuxu ne ko Mbàkke yaa ngi ñuy xamal ni yaay ko. wallaahi kon gis nga ni jëmmi Touba. loolu lépp Touba la xewe loolu yëpp Touba la xewe nga xam ne Matlabul Fawzayni rek boo ubbee xasida gi Sëñ Tuubaa da koo boole ci xasida ak shukriya nga xam ne da ci joyal yàlla ak cant ci li ko defal ndax kon ku xamul li ko yàlla defal Sëñ Tuubaa moom xam na li ko yàlla defal ndax day wane ni kon jëmmi Tuubaa googu day lu rëy kon day moomeelu yàlla moo tax yàlla defal ko ci nekk ak may Tuubaa ngay fekk maamu rahmati ndoxum yërmande muy ndoxum yërmande nga xam ne keroog yàlla ci boppam moo digal Sëñ Tuubaa mu gasal ko ab teen sëñ bi ñëw wane fi ñuy gas teen ba noppi jël gopp bu njëkk bi peel bu njëkk bi sëñ bee ko gas ba noppi daal di woo mbooloo bi seex si di ñëw ku ne di ànd ak sa mbooloo di gas wallaay keroog ba teen bay bënn nag di ball mi ngi fa fekk Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne sëñ Tuubaa keroog daal di jàpp daal ne cas xalima gi borom jasaaka wallaay ndeysaan daal di jël nag ak xasida nag ñaari xasida di ko jooyal yàlla dégg nga alhamdu wa shukuru alhamdu day sant yàlla wajaba war na alhamdulillahi wasalaatu ala allazi tafi bihi silaatu wallaay ndeysaan nga xam ne day julli ci yonent bi waaye di sant yàlla daan ne suñ borom nag wa fajjar naa larda uyunan gi yàlla wax ci alxuraan keroog moom la Sëñ Tuubaa jël def ko genn xasida gi wa fajjar naa larda uyunan ubbi nañ ci kaw suuf ay bën bëni ndox yàlla dañuy ubbi nañ ci kaw suuf ay bën bëni ndox Sëñ Tuubaa jël wax jooji yàlla wax muy jumla jum wax ci alxuraan Sëñ Tuubaa tëgg ci na xasida ci la naan fajjarta faa gi la naan fajjarta yaa rahmaanu ayna rahmati bënn may nga nu yow yàlla bënnal nga nu yaa rahmaanu yow mi yërmande ayna rahmati nee na bëtub yërmande nga nu bënnal daan ne ko yemoo ci asqaytanaa na màndal nga nu yàlla ne ko lu ma leen màndale mu ne ko xayra miyaa in nee na ngën gi ndox nga nu nàndale daane ko may yemoo ci may ñu ndox rek sax waaye dañ ñoo may ndox moo xam ni ku ko naan texe day defar ab xol te da koy raxas dumma fu aada wallahi sharibin minha ila afidati alladina faazu bil ila Sëñ Tuubaa nee na ko maa wa rahmatihi képp ku ci naan texe te loolu képp ku ko weddi da ngaa déggul diine xamoo diine ji ndax maa u samsama la yonent bi wax li man shariba lahu waaw samsan li ma suriba la nee na képp ku ko naan rek aajo ja nga am ba tax nga koy naan nee na aajo jooju la lay fajal sam-sam dana la ko defal shifaa'un min kulli daa'i la nee na day faj bépp jàngoro ku ko naan ngir ñàkki koppar nee na mu jàngoro yi ñàkki koppar da la koy fajal wallaahi képp ku ko naan ngir bëgg a wér nee na mu def ci yow ak wér lan moo tax mooy teen ba ñoo ngi ko gas ci ndigalul yàlla Sayyidatuna Haajara la ko Jibril gase ngir lan Sayyidatuna Haajara mooy ñaan yàlla yàlla nangul ko ñaanam yónni Jibril mu ñëw dugal laaf bi ci kaw suuf ndox may ball mu naan ko zam-zam loolu ci indi zam-zam maanaam te jubóogu Sayyidatuna Haajara jubóog boromam rek jubóogu ni toll baa gu ko raw Sëñ Tuubaa jubóog boromam dégg nga la muy wax ci Tuubaa kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haazil xuruufi anna kaatiba anna baytillaahi al-haraam tarfa'uhu al-malaa'ikatu ila Tuubaa wa fiihi rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam maha amini wahyi kon gis nga ni Sëriñ Saaliw boo xoolee jëmmi Tuubaa rek loolu tax ñu naan Sëñ Tuubaa mooy borom Tuubaa loola day lu rëy Sëriñ Saaliw wallaay ndax lii nga introduire ci Tuubaa wane na ne kon Sëriñ Tuubaa wetam gii tudd borom Tuubaa sëriñ ba moom Tuubaa Tuubaa gii ak li mu làmbool ci ay secret ki mbóote ki leer te sama borom def ko loolee kun ko moomale ne yaa ko yilif wane na yow sa maqaama ak sa daraja ci kaw suuf ne amoo morom dëgg la ndax gis nga sax looloo tax yu bari da koy wax ci biir Touba yoo xam ne Touba rek ko am dëgg la dégg nga mu ni xanaa Sëñ Saaliw nga fàttali téléspectateurs yi rek mën nañoo ànd ak ñun mën nañoo ànd ak ñun ci 88 628 02 02 kon numéro baa ngi noonu ñu affiché ci écran bi jotaay bi seenu jotaay la mën ngeen a ànd ak ñun ci waxtaan wi ñoo ngi waxtaanee Serigne Touba waaye Serigne bi moom Touba muy ak wet ci wetuk Serigne Touba yi muy borom Touba
introduction bi nekkoon ci lim moom nag ban ko koy dàkkantelee tax mu wane maqaama muy borom Touba lan mooy Touba. ndax lan mooy Touba boo ko xamee xam la mu làmbool da nga xam ni ka moom Touba amul morom. dëgg la moo tax wet googu ci la nu nekk. wallaay ndeysaan Alaaji Boubacar Touba googu bi ko yàlla defee noonu ba noppi moo tax sëñ Touba di ciy joxañ ay jagle yum am te leneen lu dul moom ak faneen fu dul moom amu ko. moom jëmmi Touba moom jëmmi Touba. dëgg la xam nga ni pàkk yi ci kaw suuf dañoo wuute. dëgg la dégg nga sax xeeti jaamu yàlla yi mindee fii suñu borom nee na ñett dana ko soppi. ak jaamu yàlla dara jaam dana yokkoo ci barab bi nga ko jaamoo. mooy fi nga ko defee. mooy fi nga ko defee. dëgg la kon suuf yi tolloo wunu. déedéet donte yàlla moomandoo suuf yëpp rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. dëgg la yàlla mooy borom juróom-ñaari asamaan di borom juróom-ñaari suuf. moom mi moomandoo mboolem pàkki suuf yi nag moo wuutale pàkki suuf yi ngir pàkk bu ne lam ca def. ak lam fa feeñal. ci ay mbiram ak kii maanaam moo ko wuutaleeg beneen pàkk. dëgg la lam feeñal Makkatal Mukarrama feeñal ko Madinatu Munawwara da koo jot te feeñal ci beneen suuf. looloo tax l'islam gépp ànd d'accord ci alxuraan ak addis ju wér ne bépp jaamu yàlla boo defee suufus Makka. baa nga defee ko suufus Madinatu Munawwara ëppee na doole dafa woon ko beneen suuf bu dul moom junniy daraja. lu ko waral mooy pàkk yooya kiimaan ya fa yàlla feeñal ak mbir yam fa feeñal. dëgg la waaye lardul muqaddasa ñëpp dégg nañ ko. mooy suuf sa ni waaye sëdi selem. dëgg la nga xam ne mooy baytil muqaddas. dëgg la alxuraan ko sellalal boppam feeñal fa ay kiimaanam feeñal fa ay yonentam feeñal fa seeni secret. yaa qawmi udxulul ardal muqaddasata allati kataballaahu lakum wala tartadu ala adbarikum fatanqalibu xaasiriin. Seydina Muusaa la. dëgg la yonti yàlla Luut yonti yàlla Ibrahim yonti yàlla Isa ba ci yonti yàlla Suleymaan ñoom ñëpp ku ci nekk say mbir ak say secret yàlla def na ko ca lardul muqaddasa. dëgg la wa najaynaahu wa luutan ilal ardi allati baaraknaa fiihaa lil aalamiin. dëgg la gis nga xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim wa araadu bihi kaydan fa jaxalnaahumul axsariin. da caa teg wa najaynaahu kon xuugi day dellu ci Ibrahima. dëgg la wa luutan fu mu ko jëmee ilal ardi allati baaraknaa fiihaa waaye lil aalamiin yàlla ci def barke boo xam ne min fi yëpp ko mën a jëriñoo. barke bu rëy ngi noonu. kon xam wane na ne kon suuf yi dañuy wute. dëgg la Serigne Touba nag nee na Touba gii nuy waxtaane non ak Madinatul Munawwara. ak Madinatul Munawwara. dëgg la dégg nga la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. wallaay wax na ci wax yu rëy yu rëy nee na jëmmi Madina rek. day defar ab xol. day defar ab xol de. wallaay ndeysaan daana wax ni waxuma la dara waaye faatoo Madina sax ku ko def bokkook nag wax dëgg yàlla ku faatoo Tambacounda li Tambaay baax wallaay baax na lool wala nga faatoo Linguère wala Dakar wallaay ay dëkk yooyu ay dëkk yu baax la yu tedd waaye yent bi nee na lu ngeen yéen saxaaba yi lu ngeen mën ci ñaan yàlla buy jël seen ruu mu fekk leen Madina na ngeen ko def man istataxta minkum an yamuuta fil madinati ñu naa mu ne fal yafal wallaahi ñu ne ko waaw lu tax mu ne jullit bi faatoo Madina ëllëg du tolloo daraja ak jullit bi fi faatoo wallaahi ñu ne ko lu tax mu ne parce que ñi fi faatoo man maay doon seen avocat ëllëg ci kanamu yàlla inni ashhadu liman maata bi xam maa leen di seere te yent bi ku mu seere nga mucc teg ëllëg wallaahi daana xool aw nit it ñu sanc ba dëkk mu ne leen yéen ndax yéen a ngi ci biir dëkk bi ndax yéen a ngi biir Madina xool ba yaag daan ne waaw ngeen dëkk yéen a ngi ci biir dugg ci ngeen nga xam ni suuf si maam day garanti daana wax ni tan fin naasa kamaa yen fil kiiru xabasal xadiidi nee na ni ngeen gis tëgg di ko def weñ day xuur lool xam nga tëgg yi ndeysaan jàmbaar la ay jàmbaar la léeg-léeg nga gis ci ñoo xam dañoo mën a defar lool dañuy gis weñu xuur lool ñu defar ko ba cey ko ba muy nes-nesi wallaahi yonent bi nee na noonu tëgg bi di def weñ bi ñu ne mu ne ni Madina di def xol moo ko raw xol bu lëndëm nee na képp ku fi dëkk rek jaww ji rek day tàmbalee fóot sa xol dem na ba ni Masiixu Dajjaal sax buy wàcc yàlla dana yónni maanaam 14 malayka booba Madina juróom-ñaari bunt la mu ne yàlla dana yónni 14 malayka ñu formé wu constitué wu en équipe de 2 mu doon juróom-ñaari équipe bu nekk taxaw ci benn bunt ngir lan yàlla dafay aar dëkk bi kon gis nga ni Madinatu Munawwara rek ay ngëneeli boppam la fa yàlla denc kon foofu da nga cay xamee ne kon suuf yi bokkunu suuf su ne kiimaan ya fa yàlla fii jàll ki secret moo ko wutaleeg beneen suuf bu ko amul moo tax léeg-léeg yàlla di waat ci suuf ak di ci barkeelu laa uqsimu bi haasal balad wallaay ndeysaan wa anta xillun bi haasal balad wa waalidin wa maa walad kon waxu ko ci suuf yëpp waaye Serigne Touba mii bi ko yàlla jagleelee Touba da koo defal lu kenn mësta xam te kenn dootu ko xam lu kenn mësta am te kenn dootu ko am dana ko li may njëkk a def mooy daraja yi suuf yooyu yëpp amoon ak seeni barki laay boole defal la ko ci suufu Touba nga xam ne bépp xeetu jaamu yàlla bu nit jaamu yàlla ci mbir Touba gii bu fekkee ni mënta am kàttanuk boole suufu su Makka ak suufu su Madinatu Munawwara ak jeneen suuf su baax su ne mu takkale leen jaamoondoo fa yàlla ku ko mënut
jaamoo ki sa suuf si mu ëpp doole ndax damay boole fayoorug màkk ak fayoorug madinatu munawwara ak barke ba defaloo nda ko ci suufu Tuubaa soo si man yàlla moo tax nga digg mën a waccal bi daariya kalmadina barakatan wal kahbatal masuna gis nga wal kahbatal masuna mooy wane màkka dëgg la nga defal nga ma ci sama suuf si ndax defal ma gog Sëñ Tuubaa lu def la ba noppi dëgg la ci sama suuf si ci barke day wuutu Makka di wuutu Madinatul Munawwara Sëñ Daaru Asan Njaay daa ñëw siyaare Sëñ Tuubaa jóge Tuubaa Sëñ Tuubaa di waxtaan ak moom bëgg koo wax rek darajay Tuubaa nag Sëñ Daaru Asan Njaay nga xam ne daa baax a baax maa ngi siyaare waa Njaayeen gépp Sëñ Daaru Sëñ Tuubaa nee na lu ko góor di rawee ci yàlla góor gi jaamu yàlla du ko def de góor gi takk tubéy rek mënta jaamu lu mu rawee Sëñ Daaru kenn jëf taxu koo raw ku ko rawat ci coobare yàlla ay dogalu yàlla waaye Sëñ Daaru farlu gaag pëstéef gaag sellug jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa nee na kenn du ko rab Sëñ Daaru moomu nag moo jóge Tuubaa ñëw di siyaare ci Sëriñ Tuubaa njaarim Sëñ Tuubaa ne ko Sëñ Daaru Asan mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa dëkku wayjur wa ñaata diir nga fa def mu liimal ko at yam defoon dëkku wayjuram wa mu ne ko sa at yooyee jaamu yàlla yi nga fa def yëpp sama borom nangu na ko waaye maa ngi lay yëgal ni fan yi nga def Tuubaa ëpp na doole fuuf ak jaamu yàlla akuk pay dëkk at ya nga def sa dëkk baay wallaay ndeysaan loolu mooy li wér kon loolu la ko doon nga xam ne jaamu gam fa jaamu yàlla rek daraja ji la kenn xamul nu mu kenn mënu koo xayma dëgg la te loolu la lislaam la moom loolu lislaam ji wér la lislaam ji wér la ndax jëf yi day yokkoo ci suuf yi waaye dama ni sëñ Saliou léeg-léeg nga dugg ci benn boutique fekk fa butéelu ndox yaa ngi dégg nga fekk ko ci boutique bi laajte ko ñu ne la sàngam lay jar léeg-léeg nga romb ko ci mbedd mi am waaye ju koy jaay nga laajte ko ñu ne la sàngam lay jar maanaam masalan muy jar téeméer waaye même butéel bi léeg-léeg nga dugg ci bërëb boo xam ne juróomi téeméer la fay jar am na barab bu mu jar téeméer waaw am na barab boo xam ne juróomi téeméer lañ ko fay jaayee te même butéel la te même butéel bi même ndox mi la te fi ne bu génnoon bërëb ba mu nekk képp prix ba wàññeeku dellu fa mu nekkoon waaw di jaraat téeméer loolu nag àdduna da koy misaal kon gis nga ni maam jëmmi Touba rek te loolu nga wax sëñ Touba da cee wax ak yàlla ndax dañu ko wàjj xalu ko yaa rabbi ahabba maskani wallahi fii ardina lakka walil maa yi sani si sa firi di loolu wallahi wàjj xalu ko yaa rabbi wallahi wàjj xalu ko yaa rabbi ahabba maskani Touba gi daal def ko muy dëkk bi nga gën a sopp muy dëkk bi nga gën a sopp waaye fii ardina lakka nag fii ardina lakka wallahi ci sa suufu bopp yi maam kon yàlla mbooleem suuf yi nga am yëpp te bëgg ko ba feeñal fa say sekk rek say mbóot waaw ñaan naa la ñaan goo def ba noppi digal ma ñaan ko waaw mooy defal Tuubaa doon suuf sañ ci gën a sopp fii ardina lakka mboolem ci sa suuf yi nga moomale sa bopp léegi lakka ji man moo ma rey ndax mënoon na ne ko rek fii ardina ndax bu ne ko fii ardina sa suuf yi rek ñoo xam ne yàlla moom asamaan wallahi waaye dañu ko fii ardina waaye lakka ci sa suuf yi nga xam da nga leen a boppoo suuf yi yàlla boppoo nag moom nga ñu doon wax léegi wallahi sëñ Tuubaa ne ko mbooleem suuf yooyu yëpp lu fa ne rek ci barkeeg ci darajaak ci ngëneel ak ci wormaak ci lépp rek na nga def Tuubaa gi mu gënal la ci loolu nag ñaan gu yàlla sëñ Tuubaa ñaan yàlla nangul ko loolu moo waral wajhal bihi daariya kal madina barakatan wal kahbatal mas'ul loolu waral mu man faa indi barkeb kaaba gi ak i sekkareem ak i mbóotam andi fa jëmmi leerug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man fa andi aminul wax yi muy jibril mi doon andi yëf yi ak mboolem murid saadix yaak amtiha yaak ya ca aju yëpp waaye looloo waral Serigne Touba di wax ni suuf suy ramm la dëgg la waaw suuf la soo xam ni kon fa denc ku nekk suuf si dara la ramm muy ndimbalul yàlla ak tawfeex goo xam ni yàlla moo ko fa def ndax xam nga suñ bi ay nettal nañ ni doon na jiite ba julli ba yàgg di jiite mag ñi ba yàgg dem ba sujjóot gu mujj sëñ bi yàgg lool nag ci sujjóot gi bi mu siggee daa di taaye rek sëlmal daa di gersu mag ñi daa di muuñ nag nga xam ne daa sëlmal pare julli gi rek muuñ nag ba ree daa ne mag ñi xanaa jaaxle gi mooy sujjóot gu yàgg gi daa ne damaa sujjóot suñu borom di déyug man xamal ne ma nag maa moom samay may te maa koy may ku ma soob ndax innal fadla bi yadillah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim tey nag ma fas yéene laa bégal fas yéene laa may ci sama coobare loo may mu ne ko may bi ma lay may nag dama la koy defal yow waaye ci say taalu bi mooy sa taalu bi bu mu mën a doon bu dëggalee ci yow fu mu mën a faatoo Tuubaa gi lay yewoo nee na daan may présenté waruwaay woo xam ni nag ku faatu ku ne rek waruwaay bi moo lay andi maanaam corbillard bi daal sëñ Tuubaa nee na yàlla ne ma nag léegi nag may naa la ko nag léegi may gëstu di xool ci fere yi nag ku koy war ku indi gaa yi sëñ Tuubaa nee na fi may xoolee ku koy war rek sëñ Siréloo bu Sarna wallahi nga xam ne boobu sëñ Siréloo faatu na bu yàgg nee na sëñ Siréloo moo xaacoo ca bàmmeel ba rek
ne ko Mbàkke maa koy war. maa ko man waaw képp ko faatu rek ma indi Touba. mu andi sëñ Touba ne nag xaajug sëñ Siré Lo gi nag. moo ko def nee na moo ko defi ree nag. loolu tamit bi mu sëlmalee muy ree nga xam ni loolu tawfeex la xaw ma ko gëmul nag waaye murit yi moom gëm nañ ko. ñoo yey gëm ko di ndax sëñ Touba moom ba dem ci xasida gi li mu njëkk a def mooy ñaanal yàlla ne képp ko dëkk Touba na nga ko jéggal te na nga ko musal ci lépp lu koy doyadil nga xam ni dëkkandoom Touba rek la njëkk a garanté moom Serigne Touba daana wax naan dëkk bii ku fi dëkk te di ko seetal te nekk fi li tax ma sanc ko sa yile ñaar ajunu ko ci sa yile ñaar dëgg la daan ne say xéewal kat ajunu ko ki sa góorgóorlu waaye sa àjjana it ajunu ko ki sa jaamu yàlla rek dëgg la ku dem Touba nag gis ña Serigne Touba créé da nga xam ni kat nit ku mën a am wërsëg te du sonn am na Touba moom nit koo xam day fatu te bu ubbee rek gars yi day fekk ñu koy xaar yor ay koppar yu dul jeex fas ku yéene jox te kenn du ko audité wallaay ndeysaan ka amal loolu moom Touba la def sées ba wallaay moo tax loolu it day taw féex xam nga ni bu ñuy waxtaane nag ngëneelu Touba ak màggug sëriñ bi loolu di wane ni sëñ Touba borom Touba day wet gu rëy ci moom gu rëy moo tax sëriñ bi tur wuñ koy woowee rek doy na ab thème ndax thème bi lu nu tënk la rek ndax loo xam ne la it téléspectateurs yi ñoo ko ñaan kon faaw nu taxaw ci ngir waxtaane ko waaye ñun wóor nañu ni thème bi dafa xajul sax xajul ci ay jotaay borom Touba xajul ci ay jotaay muy nag wet goo xam ne day junju màgg sëriñ bi waaye nag day jàngal taalibe bi waaw ak taalibeem diggam ak sëriñ Touba ndax boo amee lu toll noonu maanaam indil la dëkk bu toll noonu wàcce fi leer bu toll noonu maanaam dalay taktal rek darajay ki nga am kon loolu moom liñ ci war a njëkk a fàttali rek kon mooy kon ñun ñu ko yàlla baaxee nu ñun taalibe yi te joxe ko sax àddina jullit ñëpp ko bokk waaye rawatina ñun taalibe yi rawatina ñi mu baaxee nu dëkk fa dëgg la kon ba Cheikh Modou Mountakha taxawee ci sàmm war may Touba ku ne war nga cee góorgóorlu dëgg la xam ne dëkk bu mat a warmaal la xam ne kenn warmaalu ko ba defal ko kenn déedéet sa bopp rek nga ko defal dëgg la ndax ko Sëriñ Touba baaxee nga mën a dëkk ci suuf su mel noonu mu wóor na ne bu la bàyyi woon ak sa kàttan rek ak say pexe yi bopp amoo daraje mën a dëkk ak Serigne Touba dëgg la ci suuf su amee noonu ngëneel su nekkat nañ jug sàmm ay war maam defe naa loola ñëpp war nañoo taxaw ku ne jàpp ne sa bopp nga koy defal looloo tax sëñ Saliou sëñ Béthio kenn ëpp ko ak cant léegi de amul morom ndax moom ndeysaan fii ci Madinatu Salaam la toog ñu am ndongo buñ ko indil ne ko danoo bëggoon mu tërbiyewu sëñ mooy Fallou Sow gor ak la wobe la woon mu ngoog keroog buñ ko indilee Fallou Sow ne ko ngir mu tërbiyewu fekk mu nekk Ndakaaru fekk moom sëñ mi nekk Ndakaaru ñu fekk fa jëwrinam ndeysaan daa di nag daal ne tërbiyewu moom Touba fekk booba jëwriñ ja nag kon bàyyi ko fi ba mu ñëw ba mu ko fa bàyyee ba sin ba ko jógee Ndakaaru ñëw mu ko kii ka gone la goo xam ni bàyyee ba ko fa indi sa ginnaaw wéyale ko sëñ mi nag kon nag nañ ko yóbbu Touba ndax tërbiye moom mënuma ko ndax tërbiye moom Serigne Saliou woo koy def moom Touba moom ndax booba fekk na Serigne Saliou woote daari tërbiye yi waaw kooka yanu doom indi ne Serigne Béthio yow laa bëgg nga tërbiyal ma ko waaw Serigne Saliou nag ko Serigne Béthio nag xanaa kon daa yëgul ne Serigne Saliou woote na kii daal goneem gii lim ci bëgg dina ko am waaw ndax borom tërbiye woote na ak tërbiye dimanche mu yóbbul ko ci Serigne Saliou wax jàngoo dimanche jot mu yàpp ko ci oto wallaay ndeysaan daal di jawwali Touba siyaare Serigne Saliou bu na ko gii gone nag gonek law bee Fallou Sow la tudd dëgg la bi ma demee Ndakaaru Mbàkke ca sama ginnaaw la ko way juróom andi ca sama dëkk bee nga ma sanciloo muy Madina Salaam ba mu dikkee nag nee na da cay sàkk ku ko tërbiyal ba ma ñëwee sama jëwriñ ja wax ma ko ma ne ko tërbiyee day borom yow la Mbàkke yow rek a mën a tërbiyee moo tax ma andi ko fii ci Touba ngir jébbal la ko ma tërbi yow Sëriñ Saliou na ko Sallaaw bis ni tey day yow Sëriñ Béthio digal naa la sa dëkk boobee di Madina Salaam bu fa jëlee te kenn di ma ko andil fii ci Touba ndax bis ni tey def naa foo nekkati muy Touba ne loolu moom Serigne Saliou nga xam ni loolu kon day taw feex ju rëy ci ngay xam ne sax ma ndeke Touba du suuf rek déedéet Touba secret la dëgg la ndax bu doon suuf rek la du ko def ci jëmm ndax néewu ko sax sa dëkk ba rek waaye yow foo nekkati def naa ko muy Touba ci ngay xam ne kon Touba daa am lu koy def Touba loolu yi nag mooy kiimaan li nag te loolu ko suivre njëlbéenu waxtaan wi di nga xam ne loolu mbirum yàlla moo tax sëñ Béthio it kenn ëpp ko ak cant boobu déedéet moom mooy cantaakoon ba mag moo tax sëñ Saliou moom da ko beral dëkkam ba pare tànnal ko turu dëkk bi tudde ko Madinatu Salaam loolu yi laa doon ñambaas ci li nga doon tëjee defal ko ci secret loolu nag moo tax sax ñun ñii nga xam ne yàlla tew féexale nañu nu dëkki Madinatu Salaam yi nañu xam ni
war maa ja war Touba rek moo na fa war. loolu mooy li wér. lépp loo xam ni sëriñ bi tere na ko Touba nañ ko tere suñu bopp foofa. xam ni sëriñ bi tere nañu ko. lépp loo fa xam ni sëriñ bi digle na ko Touba it loolu nañu xam ne ndigal la ci noonu. ndax jëmmi Touba la am murit di war a sàmm fu mu war a ne. dëgg la xanaa xamoo murit dëgg sax bu muritee. fu mu nekk fu nekk da ko war a jàppe ak Toubaam. dëgg la. ba la sëriñ bi bañ Touba. war ngaa xam ne yow mi nekk murit fa nga nekk bañ na ko ci yow. dëgg la. ndax yow da ngay taalibe Serigne Touba. dëgg la kon boo fexee ba sa kër di Touba. lu sëriñ bi bañ ci dëkk ba rek nga bañ ko ci kër gi. loolu rek mooy li wér moom. sa place di Touba. lu sëriñ bi bañ ci dëkk nga bañ ko ci sa place. dëgg la loo yilif daal te moom ko. def ko muy am Touba ci yow. dëgg la ndax am murid lu mu nekk. loolee daa war a xam ne moomee lu ko Serigne Touba la. dëgg la ni mu ko moomee. dëgg loolu moo wér. loolu nag dana wane ak taalibe moo tax nun taalibe yi itam Alaaji Boubacar bëggoon naa nga ñëw ci gën noo soññ ndax ku mel ni Serigne Touba. moom Touba Serigne bu tawféexee nii defal na tawféex te Touba ak tawféex yi ci nekk yëpp xéewal yi boo ko xoolaatee day del si ci nun rek. dëgg la day mel ni njëriñ lépp ñun ñii la ko sëriñ bi defal ñu di ko jariñoo. wallaay lépp lu mu ci wax de ngir ñu na. te la ca gën a rëy sax mooy jëmmam jëm fa moomale boppam. ñun Sëriñ Touba lañ mënta ñàkk mu ne fii laa def sama dëkk. dëgg la koo xam ne ba mu tegee tànkam Jolof naar ba daa way te wàlliwu la am sara aleykum bilaa dal bii di bàkkiyatan ala laha xiiratul maana laha jolofun ne dégg naa réew yi weex ya di yuuxu lu tax nuy yuuxu ñu ne dañoo ñee suufu Jolof ndax Ahmadu teg na fa tànkam te jot a teg tànk ci ñoom nu ñeewee ko suuf sax ak la ñuy am ngëneel nee nañ ko benn ngëneel bi moom ñeewee nañ ko ba fiiree ko koo xam ne tànkam fu mu ko teg suuf soosee mboolem suuf su mu ko tegul ñeewee na ko kooko jëmmam fu mu ne fi la ko dëkkal yow taalib bi bu la tawfiixalee nga am ko wóor na leen ko lépp njariñ li yow lay dellu li mu wax Touba lépp ak lépp ci moom lay dellu moom mii Serigne Touba Serigne bi moom Touba njariñ lépp ci noonu lay dellu kon taalib bi bu am loolu lan moo ko war ci góorgóorlu diggam ak Serigne bi ko may loolu xanaa góorgóorlu rek Serigne Saliou ci ak taalib bi ndax Serigne Touba njariñam daa yaatu lool ndax wax na ko lawlal qur'aan wal xadiisu wa manaafi'al waraa maa bitt fi guddi gu ngeen gis ma def ko fi rek jariñ mbindeef yi tax ma def ko fi wallaahi guddi yooyu nag ma fi nekk yëpp ngir jariñ mbindeef yi njariñ li ma leen indil daa am nu ma leen koy séddalee mooy daf cee am njariñ yooyu képp ku doon ab taalu bi rek am nga ko am ci njariñ yooyu képp koo xam ni bëgg nga ma rek am nga ko waaye am na ci nag njariñ lool da ngay tegu ci ak taalu bi wallaay ndeysaan mooy da ngay sàmmonteeg aqi taalube mooy gëm sëriñ bi te kennal ko wóolu ko te doyloo ko te nekk ci ay ndigalam saa su ne te xam ne ak murit daa yombul mën ngaa doon jullit xàqante te du tax nga doon ab murit ndax murit bi daraja la joo xam ni daa féete kaw ci ab jullit ak njullit bu doon école la classe ba ca féete kaw mooy classe bu murit moo tax classe la boo xam ni daña naan da ngay bëgg yàlla te jullit bi mën naa bañ a bëgg yàlla bëgg nga ca war dëgg te du ko tee doon ab jullit ndax jullit bi ñëw rek doon ab jullit tey gëm yàlla tey jëfe ndigal yi ab jullit la waaye yeggul nag ci màndargay jullit dëgg mooy bëgg yàlla moo tax alxuraan doo wax ni wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillaahi waaye wallazina amanu nag ashaddu xubban lillaahi màndargay jullit bu am kamaalul iman mooy day bëgg yàlla bëgg yàlla googu nag la Sëriñ Tuubaa woote muy muridullaahi kon xam nga ni classe bi sëñ bi indi daraja la juréy nga xam ne li nga bëgg a doon it muy ak taalibe du loo xam ne yaafuus moo la koy may du loo xam ne toog di setaan moo la koy may da ngay nangoo takku sàmmonteeg sa àqi njullit ba noppi tegu ci ak taalibe ndax ak taalibe ñi ko njëkk a bëgg seen njullit daamat sëkk sëñ daam Abdourahmane Lo amul dara lu doon dolli ci ak njullitam foofu la taxaw daal di jébbalu ci sëñ Tuubaa xam nga ni sëñ Ibrahima Sarr Njaay bi muy jébbalu ak njullitam rafet na mat na sëñ Mbàkke Buso xam nga ni sëñ Mbàkke Buso bi muy jébbalu ci sëñ Tuubaa njullitam rafet na mat na waaye daa boole loolu yëpp takk ba mu dëgër daa ne tey nag ma liggéeyal sëriñ bi taxawu ci sama taalibe te kennal ko moo tax ak taalibe day sàmmonteeg aqi taalibeem mooy jamono nag toll na foo xam ni sëñ Tuubaa daana wax ni jamono ngi ñëw comme mi dana ni gàññ téere yi ne gàññ ak taalube riir mër la tax ak taalube di riir nag mooy principe taalube kenn da koo xamul mënu koo jàngale ku dul Sëñ Tuubaa moo tax faaw saa su ne maanaam ñu di ci dellu te di ci soññante te di ci def ay jàngat Serigne Saliou ngir tënk ko rek kon day tabaarkalla yàlla nanu yàlla dimbali ba téyel nu sunug taalube amiin yaa rabbal aalamiin te saxalal nu sunug taalube ki Serigne Touba te rafetalal nu ko mboolem point boo xam ne sëñ bi dana ko laal di wax ne mandarga la ci taalube rek bu dimbali nu ba point boobee nu jëmmal ko
ci diggante bëgg ko ak sopp ko muy asirku fi maa bari seexi abat waaye ci diggante fonk ay ndigalam saa yu ratee muy sama tisaal amri ay su warat dëgg la waaye ci diggante bañ koo gaaral ci dara nu mu defee ak nu mu waxee rek loola doy nu watarkul ixtilaa di nut la xan walaw bi baatina alay fi maa xadaraw waaye ñaan ko it mu dimbali nu ba nu denc ak tànn bàyyee kook sunu tànn te lu mu nu tànnal doy nu wa ma huwa salabul ixtiyaari li hut ni sannihi bila inkaari dimbali nu ba nu sax ci di ko liggéeyal tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin waaye aw bi hubbi nañ ko bëgg sopp ko ba mu gënal nu lépp aw haddiyaat nanu sax ci di ko addi yàlla tam dinu ko nangul ndax loolu rek lañ bëgg a doon mooy ay taalibe yu dëggal seenug taalibe tey ñaan ñu doon taalibe yu nangul seenug taalibe amiin yaa rabbal aalamiin ndax kat sëriñ bu mat ab sëriñ gën ñëpp ku ko am soo mënta doon taalibe bi gën ñëpp it war ngaa mën a doon taalibe bu rafetuk taalibe dëgg la kon yàlla na nu Sëriñ Tuubaa téyel boppam amiin yaa rabbal kon mel na ni tey jotaay bi kat loolu la tànnoon muy spécial Sëriñ Tuubaa waaye wetam gii nuy tuddee borom Tuubaa wallaay kon téléspectateurs yi ko tànnoon nag tem baa ngi noonu yi dañ ciy indi li nga xam ne xaj na ci jotaay bi li nga xam ne manees na ko indi ci jotaay bi waaye ak li nga xam ne manees na koo wax ci kaw teleel ñëpp mën koo dégg ndax kat am na waxtaan woowu des koy wax ak koo waaye di su ko wax ak ñoo am loolu ñoo ko moom waaye koo moomu ko dëgg la kon nag lii mooy li nga xam ne moom mënees na ko ci génne ci temps bi waaye mooy li nga xam ne nag borom Tuubaa mënees na ko ci fësal ci lépp loo xam ne ñëpp mënees na koo dégg kon nag bu ko defee ñu teg foofu sunu baaram joxante waa dig daja ci alxamis bii di ñëw ci guddi àjjuma ci waxtu wi fii ci Leeral TV insha allahu taala ci jotaay xam-xam ak taalibe kon nu jox la nga joxe kàddu yu mujj yi Serigne Saliou kon day ñu sant rek bu baax a baax tey ñaanal réew mi jàmm di ñaanal ñëpp jàmm wallaay ndeysaan waaw di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ma